xam nga ne moo fi tane maanaam yow réew mi ku tane nga ñu fi bëgg a bàyyal yow monsieur le président yow ku la gën moo fi war a toog paa ku tane koo gën yow mu la waru fi toogaat parce que yow yaa fi nekk fii nii te dara baaxul nekk parce que réew mi moom façon guerre bu na mu fi am moom man maa la ko wax 118 milliards de francs CFA ci wàllum corruption moom lañ xayma. salaamaaleykum Macky naa def Sall naka yitte yi naka njaboot gi waa ñëpp a ngi ci jàmm. waa yow ana Mariem nu def moom ñibbisi na Mariem ñibbisi na waaw nuyul ma ko ana gone yi ñoom Amadou ñëpp a ngi ci jàmm rek alhamdulilah. oui ma s'il vous plaît am nga 3 minutes sa temps ñu discuter am nga yow di dangaa baax moom wallaay Achim may nga ma 3 minutes naa koy jël. oui ma monsieur le président dama laa déglu nga mel na koy nettali ni nga tànnee Amadou Ba pour mu jiite APR xaw ma benn bokk yaakaar j'en sais plus rien. yaay monsieur le président de la République du Sénégal Macky Sall moo xorom rek. Macky 3 minutes yi ma may dama la cee bëggoon a fàttali erreur bu monumentale bi nga def et moi je croyais que erreur bu toll noonu ku nekk mën na koo def ci àdduna ba mu des le chef suprême des armées le président de la République d'une nation. walla asi mus moon foog ne sañ ngaa def erreur bu toll noonu. ma ñëw ci parenthèse bi dégg naa la it nga ne Amadou daal bi nga xaymaa càmbar limbëj luñ mbóot dugal sa loxo làqante xalaat def brainstorming ba pare xam nga ne moo fi tane maanaam yow réew mi ku tane nga ñu fi bëgg a bàyyal yow monsieur le président yow ku la gën moo fi war a toog paa ku tane koo gën yow mu la waru fi toogaat parce que yow yaa fi nekk fii nii te dara baaxul donc danga war a xool ba xool koo xam ne moo la gën moo la ëpp compétence moo la gën a mën a yow réew mi ëpp la programme bu baax nga jéem ñu koo bàyyil. loolu nag du xas parenthèse la woon rek dégg nga de damay ñëw sur le but du sujet. maanaam monsieur le président danga doon nettali bi ngay tabb Amadou ci bopp APR xaw ma benn bokk yaakaar j'en sais rien mais nga def erreur boo xam ne xam naa ne bàyyiwoo ci xel ma may la 3 secondes nga xool ndax di nga ràññee erreur bi nga xool ndax intelligent ma may la 10 secondes may naa la 10 secondes xalaatal. trouvé woo fi nga defee erreur trouvé woo ko doo ko trouvé. monsieur le président danga ne je cite dama woo leader yépp ñi waroon bëggoon doon candidat yépp dajale maire yeeg député ne leen damay organiser vote am ñu ne la boo organiser vote ñi am xaalis dañuy jënd votant yi bañ votel leen yaa ko wax maa ko dégg. erreur bi foofu la nekk xamul tax erreur bu nekk foofu monsieur le président. Vous avez affiché un comportement qui prend à la légère ces insinuations de corruption au sein de votre parti. Maintenant ñëw nga xam nga fi may waxee
Monsieur le Président, vous, en tant que président de la République, vous avez affiché, bien raconté l'histoire, un comportement qui prend à la légère ces insinuations de corruption au sein du parti Benno Bokk Yaakaar ou bien de la coalition Benno Bokk Yaakaar xawma sax nu mu tudd foofu la erreur bi nekk. Vous êtes même allé jusqu'à rire reetaan maanaam jël jàpp ko mbalak le fait que kooku noonu insinuer maanaam wax ne corruption mën na am foofu nu ci sa biir parti yow ngay nettali loolu di ci reetaan maanaam jàpp na balaag la laal loolu foo la ak kafare foofu la problème bi nekk. Ça soulève des inquiétudes en fait. C'est préoccupant, Monsieur le Président. En fait, ça soulève des inquiétudes du côté transparence, du côté intégrité au gouvernement. Monsieur le gouvernement, yow yaa waroon na njëkk a nekk kiy teg xeex guerre maanaam corruption ci réew mi. war a nekk ki nga xam ne si moo war a indi ay solution ci corruption ci réew mi parce que ku ne xam nañ day tàlli réew mais boo demee ba yow xàmmeewoo fi nga war a sérieux ci question corruption loolu dafay inquiété ñi nga xam ne yaa leen jiite. Et en fin de compte, votre réponse à de telles insinuations pour avoir un impact significatif sur la crédibilité ou ci sa leadership, sur la perception bu situation citoyen di am ci intégrité au gouvernement bi. Et la réponse a été claire mooy que ne madame yow ça vous fait rien le fait que un membre ou bien un leader du parti di mën a jël xaalis jënd ay député ak ay maire pour ñu voter ko. À la minute nga waroon a wax cette personne là que corruption existe wul ci parti bi dañ ko fiy tere donc vous pouvez pas faire de telles allégations et kooku nga waroon a jël aussi ci moom ay mesures yoo xam ne si kenn dootu xalaata nekk ak président di xalaat ay waxu corruption ba nga yow nga koy nettali sax di ci reetaan loolu ma ci gën a metti monsieur le président. Gravité, vous ne mesurez pas la gravité de la chose. Mais nous, de notre côté, nous, si on a des têtes, on use notre brain. Je vous jure, si vous exposez ces dires-là au niveau international, vous allez avoir des retours tellement graves sur votre intégrité, sur votre transparence et tout. Parce que c'est une question qui doit être traitée avec sérieux. Une question de corruption au sein du parti au pouvoir avec en présence le président de la République du Sénégal. Et j'aimerais vraiment, franchement, les Sénégalais, j'aimerais vidéo bi ngeen partager ko. Aimé ko ba moom monsieur le président mu jot ci bu ma dee jël si sax na ma jël si wala asib dama jël si mais j'aimerais mu jot ci ba moom mu mën a man à la fin mu xam moom ban erreur la def ci communication boobu noonu jaral na ma ko wala asib di la ñaan nag question corruption transparence xam naa tax c'est trop tard mënatul nekk parce que réew mi moom façon guerre bu na mu fi am moom man maa la ko wax 118 milliards de francs CFA ci wàllum corruption moom lañ xayma ci Sénégal en ce moment. Voilà si monsieur le gouvernement ñoo xorom rek monsieur Macky Sall moo xorom rek.